salaamaaleykum Cheikh bi ziar naa la naka mu ça va bien maa ngi ciy bind benn post damaa sonn man talu mënuma def live ndax damaa sonn moo tax mais nee leen nañ bàyyi piège yi ñu leen di teg ñu ciy dugg ñii da ngay wax ba sonn aussi duñ la dégg ñoom dañuy lancer benn ballon de sonde fuiteloo ko police kenn du jot ay information confidentielle am na information boo xam ne bu tasee ñoom ñoo bëgg mu tas parce que information bii buñ bëggoon piège ki koy génne dañ koy jox ñetti nit xool kan moo ko ciy joxe piège la mën na nekk convocation bi dëgg la mais ñun suñu yoon nekkul ci convocation Ousmane Sonko dañ ko war a convoqué buñ ko convoqué day dem ñoom liñ bëgg a xam mooy ndax pastef teg na ay groupe ñu lancé ballon de sonde déglu dugg ci groupe yi infiltré gars yi créé ay groupe commencé cee waxtaan ñii ni mobilisé wu leen kii ni dinaa joxe 100 000 ngeen xëy suba ñu ramassé waat 10 000 personnes kaso ba waaw buñ leen piégé ñun suñu yoon nekkul ci li Macky Sall procureur am di décider foog ngeen comprendre loolu quoi dañ ñoo bëgg a piégé encore une fois nee leen bu kenn dugg ci ay groupe ñu infiltrer leen am ay éléments yoo xam ne ils sont subversifs fekk ci ñoom lañ bokk xam nga ñii nekk fa di dajale ñii naan dinaa def cocktail molotov ak nañu loué 5 cars fekk ko police baak foog fekk ko salle d'audience nee leen na nit ñi ànd ak dal ànd ak calme buñ ko convoqué dina war a bu waree dem dina dem moom déggu leen ko benn yoon moom moo wax nañ ko convoqué non donc neen nit ñi ñu ànd ak dal yii ñu moytu ko y a 14 personnes presque en prison ci cas yu mel nii lañ leen di piégé donc na gars yi ànd ak dal encore une fois état ni muy fonctionner ku ko xam dëggantaan du yii moo lay yëngal sérieusement du texte yu mel nii moo lay yëngal waaw donc nee leen ñu ànd ak dal vraiment y a rien absolument rien de dramatique loo xam ne jar na kenn di wax man maa ngi artuwaat ñëpp ñu bañ a nekk foofu di dugg ci ay groupe WhatsApp di defi mobilisation dajale ay xaalis ak gars yi infiltré waat leen son pare ñu jàpp leen ne ñëpp ànd ak dal ñu continuer suñu nemmeeku tuur ñoom bu ñu yëgee ni ñun faalew ñu leen ci la ñuy tiit ñoom mais bu dee lu ñu yëngal ñu yëg ñu tiit ñoom dañoo xam ne ñun dafa mel ni gëmuñu li ñu nekk xam nga man daal loolu laa ci xam oustaz salaamaaleykum